ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seen i xibaar. dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal cant ak gërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataani xibaar la seen des patriotes comme ni ñu leen koy waxee saa su nekk rek di am contentement bu baax ak mbégte si topp bi ngeen ñuy topp bu leen di fàtte di abonné di bës cloche de notification bi di like vidéo yi loolu dina si am solo dina tax contenu ñu dugal ngeen daal di si mën a jot ñëw nag si kii nga xam ne nag moo di Madiambal Diagne bi la journaliste nag ñu doon gis muy yëkkati kàddu yu ko neex di ko jëmale si kii di premier ministre Ousmane Sonko waaye tamit doon wax que ne daal bu fekkee li muy wax moom du dëgg nag ko premier ministre Ousmane Sonko plainte boobu nag dafa mel ni dafa mujjee dal si kawam waaye bi mu dalee si kawam moom Madiambal Diagne dafa mel ni daal dafa commencé daw di yuuxu ko làqatu ngir li nga xam ne nag dal na si kawam ngir plainte moom Madiambal Diagne ñu doon si ñëw nag tey ak ay révélation yoo xam ne des na ko amal si vidéo yi mu nekk ay jàngat yoo xam ne am na solo lool jëm si moom mi nga xam ne nag mën nañ ne moo di Madiambal xam ne mën nañ ne daal moom dafa topp si deru ki di Ousmane Sonko bi lu ko neex rek mu daal di wax ba mujj ab plainte dal si kawam mu mujjee bëgg nag di làqatu ji. waaw Madiambal Diagne man de Sénégalais yi dafa bëri ay naafeq quoi barki alquranu karim réew mi réewu yoon la Mame Mbaye Niang ba muy porte plainte Ousmane Sonko boobu ministre la jàpp ni Ousmane Sonko waxal naka su dul noonu mu ni man du ma fi nekk di fayante réew mi réewu réewoon yóbbu ko ci yoon atte ko daan ko Macky Sall ñëw ni amnistie la waaye léegi Ousmane Sonko Madiambal Diagne fu mu waxee ni Ousmane Sonko na ma woo ci yoon di ko créer affaire Casamance di créer affaire Adji Sarr dem ba naan état bi ñoo jox Adji Sarr passeport mu génn te yooyu yëpp di ay fen te bu koy wax sans gêne taxaw carrément ñëpp di ko dégg mu naan Ousmane Sonko na ma woo ci yoon man de bu ko Ousmane Sonko wooloon ci yoon ma tey ci ay bagaasam dama ni man Mouhamed Nazir barki alquranu karim 2018 2018 ba léegi maa ngi ànd bokk ci Pastef luñ fi woote moom laay wooteel waaw waaye dama ni bu Ousmane Sonko toogoon bàyyi Madiambal Diagne ñii si yi muy wax naan na ma woo ci yoon kon nag bu yàggee nag ma ni suñu waa ji nag si la mu nekk dara leerul waaw ñun koy dañoo war a sant yàlla Madiambal Diagne dafa war a sant yàlla Ousmane Sonko porte na ko plainte yoon woo na ko dafa war a sant yàlla ni alhamdulilahi rabbil alamin sant naa yàlla bu baax a baax waaw la ma bëggoon ñu def ko defal nan ma ko nan ma yóbbu ci yoon ma joxe samay preuve waaye yóbbu la ci yoon nga bëgg victimiser wu Sénégalais yu naafeq yi bëgg taxaw naan non réew mi mais réew mi lan moo ci ne Ousmane Sonko daal premier ministre am nañ droit fenal ko am nañ droit saaga ko am nañ droit tuumaal ko am nañ droit xas ko ñii naan yónnee na ci man ñii naan Adji Sarr moo ko génn ñii naan dafa laal ci Casamance mu taxaw rek ni premier ministre la damay toog rek bàyyi rek tuuma yooyu waaye bu yàggee nag ñi ànd ak moom ni ko nag saa waaye nag yow wax dëgg yàlla war na yaay kan kii yow yaay kan nan leen bàyyi tappaleeg ak caaxaan yi ñu ne waaw Ousmane Sonko li mu def la war a def Madiambal Diagne fu mu waxee ni na ma yóbbu ci yoon léegi nag dem na ci yoon jarul muy wan ni kenn yoon woona maak dan ma nanga man de billaahi bu doon man la damay xëy dem wuy ji ba ñëw lu may def ma def ko waaye kenn du xam ne sax yoon woona ma du ma victimiser wu du ma woo dara waaw parce que moom lu mu wax ni yoon na ma woo nañ ko fi avant élection yi mu ni moom day campagne yi wuy jiwul yoon respecté na bëgg-bëggam te li mu wax tamit xel nangu nag bàyyi nañ ko ba campagne yi jeex woolu nañ ko na dem génne ay preuve am yi mu doon wax ci Ousmane Sonko ci Adji Sarr ci problème Casamance yi yow doon wax yëpp na dem génne ko yaa xëyti loolu mettiwul kooku mettiwul waaye nag réew mi nag kenn mënu ko bàyyee nii de waaw xëy rek jàpp Ousmane Sonko ak wala ku la neex di waxul la neex ci loo xam ni tegul fenn bu ko defee ay nitam mën nañoo jóg dal sa kaw te loolu day indi loo xamante ni yàlla nañ ci yàlla musal wala iyaazu billah waaw réew mi réewu yoon la Ousmane Sonko ba mu fi waxee Mame Mbaye Niang la mu tegul fenn dañ ko yóbbu ci yoon waaw ba mu génnee ni dossier bi ci internet bi laa ko kii man dama taxaw groupe yu bëri ni man loolu naqarlu naa ko parce que Ousmane Sonko warul taxaw naan ci ay internet laa jëlee ay nangam ak nangam en tant que Ousmane Sonko ñu bëri mere woon naan ma ci nag waaye man loolu laa gëmoon waaw yoon daan na ko ñu teg ko ci yoon ba amnistie bi ñëw setal ko ba set ci ay tappale Macky Sall ak ay caaxaanam
waaw kon nag tey Ousmane Sonko moomu tey mënul toog rek yor jabar yor ay doom yor ay njaboot ñoo xam ne moo liir ci politique ñu sopp ko bëgg ko heure yu ñu xëyee di wax yoo xam ne day yàq ay xel mu toog rek ni pat mais loolu mënta nekk. man bu Ousmane Sonko bàyyoon Madiambal Diagne nii billaahi naa am dugg ci Ousmane Sonko parce que nag mënu ma comprendre nag dama gëm ni wax dëgg yàlla Madiambal Diagne du n'importe qui mënul taxaw di wax lii ci Ousmane Sonko naan na ma yoon woo nan ma yóbbu ci yoon Ousmane Sonko bàyyi ko nii rek muy wax. di wax rek ci nafiq yi nga xam ne suñu convoqué nit ñu ne Ousmane Sonko moo nekk ci gannaaw dama ne ñooñu na leen procureur woo ñu indi firnde ci loolu képp ku waxati ne Ousmane Sonko ñu convoqué nit nga ne Ousmane Sonko moo nekk ci gannaaw nañ la woo na la no procureur autosaisir ci yow xoola nga indi ci firnde soo ci indiwut firnde ñu noqale ci kaso bi. beneen bi mooy ñiy convoqué bu ci kenn dellu këram buñ ci bàyyi kenn mu dellu këram képp ku ci xam ne def na loo xamante ni warul dellu këram bu mu dellu këram. lii Ndakaaru nag moom yow ñëpp xam ne génn na ci loxo yim ne loolu moom force la parce que bëgg-bëggu lu neex defe naa ne lu neex Barthélémy Dias ñi jiite tey duñ ko jëndee ak lu neex askan wi xalaatuñ mukk fu defal Barthélémy li mu bëgg bàyyi askan wi liñ bëgg te askan wi liñ bëgg peuple bi liñ bëgg mooy mairie bi na jógee ci loxo yim nekk ba set wecc nañ ci raxasu ba set wecc loolu moom far force la waaw. beneen bi ci topp mooy Sénégal man nit ñi dañ ma jaax gis nga naafiq yi nekk Sénégal fokk ñu fexe ba raxas ko boo waxee ñu naan dañoo bëgg a noppiloo nit ñi convocation yaa ngi takkarnaas bañ dana takkarnaas convocation yi sax takkarnaasee gudd de xaar leen rek ba ci kanam ku defut waxoo kenn du la convoqué kuñ ci convoqué da ngaa def lu tax ñu convoqué la wala nga wax lu tax ñu convoqué la kon ku ci bañ ñu convoqué la da ngay régler da ngay jubal jubanti waaw da ngay jub mais ku jubati buñ ko convoqué ku ca wax rek képp koo xam ne mu ngi cay wax di ko jéem a défendre xamal ne jubut ab sàcc ku koy défendre sàcc nga ku jubati ku koy défendre jubuloo naafeq ku koy défendre naafeq nga kon nañu bàyyi naafeq gi di défendre ay sàcc nit ñoo xam ne dañoo sàcc xalal réew mi ñu di leen convoqué ngay jéem a défendre kenn gënu laa nekk naafeq yow miy défendre loolu nañu bàyyi naafeq gi nekk ci réew mi te jéem a jub moo gën jéem leen a jub mooy seen jàmm donte mun leen a fexe ba jub nag parce que njubadi boo ci juddoo yaru ci màgg ci ba nekk magam jëm pour nga jub dafay jafe boo juddoo ci ay fen yaru ci màgg ci nga xam ne xamoo nàmp lu dul soow moo xam ne dëgg nekku fa deret ji daw ci yow dëgg nekku fa doo mën a wax dëgg moo tax saa bu dëgg jibee rek ñi nga xam ne seen deret dëgg nekku ca duñ ko mën a toléré mënuñoo dugal dëgg ci seeni nopp waaye da ngeen dugal dëgg ci seeni nopp yii wala ngeen dem ci kaso gi yéen ñëpp wala ngeen génn réew mi loolu rek moo fi nekk da ngeen jub wala ngeen génn réew mi wala ngeen dee ci kaso gi rek amul neex la amul dara jub wala dee ci kaso gi wala génn réew mi rek wasalaam. daal dëgg ndekk façon nit ñi ñu jiite woon ñun ndekk ay nit jiite wuñu woon Sénégal ndekk ay nit jiite wu ko woon xoolal bàyyi Barthélémy Dias ak doom ji ak Barthélémy Dias ñun ci ban état lañ nekkoon nga xool même Macky Sall bi ñu jiite woon moom itam yu mel nii boo demee da nga ko ciy fekk nga xool ay ministres am yi fi ñàkk fayda yoo xam ne loo xam ne xale bu gën a tuuti te am diina sax rus na ko jombale na ko boppam ay magi jëm ñàkk jom nekk ci futteeku di fecc ki ay jigéen ja non ñii barke ñun Sénégal non Sénégal lay Ousmane Sonko yal nañu la yàlla fayal Ousmane Sonko yal nañu la yàlla fayal yal na yàlla sàmm la wattu la aar la yëkkatil la boppam ba ca kaw mu téye la boppam sàmmal la boppam wattu la boppam aaral la boppam ca kaaraangeem nga xam ne ku mu aar nga aaru ak képp ku ànd ak yow ci barke Seydina Muhammad barke ajuma ji barke alxuraan barke Allahumma salli ala Seydina Muhammad